waaw enfin comme ni ñu koy waxee rek en wolof ñoo ngi siy sutur waaw ñoo ngi siy faj suñu soxla ñoo ngi sant yàlla daal. ferraille ça dépend si marché rek mais xam nga ferraille moom ni ma la wax matière première la moom matière première moom nekkul loo xam ñun ñooy fixé prix ça dépend si marché bi ni muy demee marché bi yenn fois day nekk en hausse yenn saa bu nekk en bas ça dépend buñ ko yéegalee ñu yokk li ñuy jëndee buñ ko wàccee tamit ñu wàccee li ñuy jëndee noonu lay doxee ferraille. amul prix fixe moom mi ngi mel ni comme prix gasoil prix pétrole ndax matière première lépp ça dépend si baril pétrole bi matière première mun naa wax même Sénégal sax moom mënut a fixé prix bi c'est au niveau international waaw prix bi ça dépend day yéeg day wàcc usine bu ñëwee ak importateurs yi buñ ko yéegalee ñu yéegal prix bu wàññi ko wàccee ñu wàccee prix. fi nekk nii chaque fois amul loo xam day fixé benn prix tey mun na jar 25 mun na jar 75 mun na jar 100 ainsi de suite ça dépend yooyu si marché mondial bi prix bi ñu fixé mi ngi mel ni chaque fois chaque jour ni baril pétrole bu yéegee ak matière première yëpp or ba si suuf chaque fois dañ lay fixé matière première. li par c'est problème de moyen la des fois nga bëgg xaalis doo am xaalis waaw loolu mooy problème bi waaw ak tamit des fois problème inconnu tamit problème inconnu ndax tamit xam nga c'est kii ba xam am na un peu de risque ndax mën nga gis koo xam ne day nekk koo xam ne ku présentable la dikk jaay la bagage te doo ko xam bagage fi mu jëlee problème yooyu daal lañ si am mais au fur et à mesure nga yàgg si métier bi rek da ngay xam ñi ngay jëndeel ñoo dul jëndeel par exemple ñi nga xam ne ñoo nekk si kër yi ñi buñ mënoon tere xale yi ñuy jaay ndax xale moom vraiment wërta am jaay xale li ñu koy digal mooy mu jàng li ñu koy digal mooy mu jàng école wala mu jàng alxuraan waaw man de lancé boobu message boobu lay lancé pour parents yi tamit ndax tamit bàyyi say doom muy taxawaal si marché bi ndax fi mu nekk comme son genre gi da ngay obligé di xëy si dimanche ndax sinon boo xëy si dimanche xale yi dina ñëw di jël say bagage loolu moo tax te xale yi man fii la plupart xale yi bu dikkee damay daal xale yi daal mu neen doonoon di téye daal moom message lay gën di lancé man. asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu seen tur ak seen sant yéen ñëpp xam ni waa Njaareem ñëpp askanu Njaareem ñëpp parce que ferraille yaatu na yaat boo xamante ni ñëpp ci yëngu góor ak jigéen rawatina jigéen nag kër si ak jigéen kër Baay Laay maa ngi leen nuyu leen sant leen delloo seen wàccuwaay sant yàlla bu baax instant yi mu ngi dox bu baax a baax. moom daal maa ngi jëndee 125 135 ba 145 koy jaayee comme ni ma wax rek ñu ma koy jaayee am ñoom dañ ma koy jaayee 125 ñii ñëw jaay ma 135 ñii tamit ñëw jaay ma 145 parce que ci qualité weñ bi lay doon quoi ci qualité weñ bi lay doon ci liggéey. jafe-jafe daal mooy des fois nga am kam ni kii day jël ba nga xam ne xam nga moomu ko ci yow da ngaa toog sa place yor sa xaalis di jënd mu ñëw jaay la xamante ni moom moomu ko da ko jëlee feneen loolu daal mooy suñu jafe-jafe daal wax dëgg fa yàlla mais ñun daal suñu doole lañ xam yor suñu xaalis di jënd mais loolu daal mooy suñu jafe-jafe nag parce que xam nga sàcc ci biir daal parce que am ñoom dañuy sàcc ñëw jaay la ci yow doo comprendre nu mu demee ci sa xaalis nga jënd di jënd ba xam nga ñaan ferraille bi sàcc la fekk yow sàccoo sa xaalis nga yor ñii indi nag moo nga mën a comparer ki jub ak ku jubut parce que doomu aadama moo dëndëm dëkk ferraille xawoon naa métti ndax boobu doon na demoon na booy jar kilo 85 mais instant bi nii ñaari usine mu ngi si Boxotaan te loolu lépp doole nguur gi la parce que ñoo tax boobu mu am nga ñaari usines yooyu ñëw samp Someta ak Forom Métal loolu tamit moo waral ferraille bi yëg ni booy jar 145 125 mais jamono yi ñu passé moom ferraille wàccoon na tellement ay 85 daan dégg 50 francs 60 francs ñu ngi sant yàlla nag bu baax nag ci nguuru bi fi nekk nii mu ngi am bu baax moom mu ngi am bu baax mu ngi am bu baax ñu ngi sant bu wér. di siyaar yéen waa site bi di Baol Time di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax a baax. liggéey bi nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax waaw comme yeneen liggéey yi rek li ci suñ wërsëg moom wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy jot macha allah di sant bu baax a baax. ñi ngi jëndee kilo bi 125 135 ba 140. waaw mën nañoo jëndee ba foofu mais ça dépend ci ferraille bi rek ndax dafa am xottu am lourd am léger daal waaw ça dépend ci ferraille bi ngay indi daal mën naa dem ba jër 140 waaw mën nañoo dem ba jëndee ko 140 francs ferraille bi nag jafe-jafe yi ñu ci am du dara lu dul nit ñi ku dégg ak ferrailleur rek dañuy accuser ay sàcc danaan ferrailleur yi ñooy sàccloo xale yi te loolu yàlla xam na ne amul ñun li ñuy tax a jug mooy liggéey daan suñu doole lu ñu yóbbul suñu njaboot loolu rek moo ñu tax a jug mais du leneen mais da ngay gis koo xamante ni day dégg ferrailleur ni ferrailleur yi ñoo sàcc loo xale te yàlla xam ne ni ñun soxlawul loo xamante ni lu léwul la wala dara ñun dañoo yor suñu xaalis toog fi ñu toog di jënd mais suñ toll dañuy yàq suñu der quoi loolu daal mooy suñu problème ci ferraille bi. waaw ferraille bi nag man ci ren gii la gën a dox ni daaw parce que mën naa ni ren gi ci la beneen usine ubbi bu ñuy wax Fabri Métal te xam nga liggéey bu ne bu amul concurrence rek du mën a neex
parce que benn usine bi ñu fi nekkee lu leen neex lan doon def prix bu leen neex lañuy jàllale kenn du ci man dara mais beneen usine bi ñëwee moom yàlla def na ci jàmm ba nga xamante ni dañuy concurrence ku gën a cher le prix moo tax prix bi wax dëgg fi yàlla fi mu yegg nii moom mosu fa yegg feeraay commencé ba léegi moom bu fekkee wax nañ dëgg prix bi fi mu yegg nii mosu fa yegg te loolu dara warul ko lu dul concurrence bi ci am muy ñaari usines yi nga xamante ni ñooy liggéey waaw ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax moom ren gii moom ci la gën a neexee ni daaw moom wax dëgg yàlla di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp waaw di leen ñaanal seen waa site bi di Baol Times seen liggéey rafet na macha allah di leen ñaanal ci kaw ca kanam rek ñu leen dégg fépp ci Sénégal. àq ñëpp di bàyyi àq ñëpp feeraay bi moom macha allah ñu ngi ciy gis suñu bopp wax dëgg yàlla bañ ci nekkee ba léegi ñu ngi ciy gis suñu bopp ñoo ngi sant ñëpp